salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien. FMI dëggal na IGF la mu génne woon di wax ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu budget ak mbiri la bëjoo ñu ne kon dëggal na Sonko ak Jomaay weddi na président Macky Sall waaye lii quotidien nee na Sonko la ñu weddi ndax 10% la waxoon te affaire bi 7,5% la ci PIB bi waaw moom Ousmane Sonko Elimani jëwriñ ji wala njiital parti bu Pastef yi def na live démb di woo ay militant ak i sympathisant ne leen samedi bii nañu dajaloo foofa ca Dakar Arena pour giga meeting kuy dikk na nga indiwaale 1000 francs ngir ñu waajalee ko campagne bi yëgle waale fa it ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ay tolof-tolof ci fleuve Sénégal bi muy Bakel Kidira Kéniéba dinañ leen jébbal 8 milliards waaje ca kër góor cité kër góor gi day daaneel jeneen dëkkandoom ba yëkkati kàddu moom it defub live bugaan daal ne naka la ñu mën a génnee 8 milliards ci réew mu am problème mu xaalis waaw moom daal loolu mitit lu na ko moom bugaan waa APR nee nañ yëg gi gaa yi yëg ne président Macky Sall day waaj a ñëw ci réew mi moo tax ñu tiit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngi soññat gaa yi te naan leen gën leen a yëngu te xam ne li ñu def ci vision 2050 bi tàmbali na dafa mel ne kon état de grâce bi daa dakk ndax boo jëlee santé bi gerew port poste étudiants yi ñëpp rek lu mel ne UCAD ak UVS ñu ci bëri ñu ngi am jafe-jafey bourse ndax loolu dana jëm kër waaw wala déet waaw dafa am benn xale bu jigéen bu ñu rey ci benn appartement Ngor ñaari soxna yu doon jaay seen bopp ak benn grand teg nañ leen ci loxo waa ji doon defal Cofina banque di dem di fayeeku bori banque ba moom moo fab 5 millions ca lañ ko daa jox dem jouer ji ko paris sportif perte lépp waaw yoon teg na ko loxo tëj nañ ko ràpp kaso